ay li métti na leen Abdoulaye Sidy Sow ñëw fii ñu naan ko Sonko jëlal mboolem non Sonko ko bañ bëgg barke Nabil Moussa yàllaa ko def si xolu Sénégalais yi kenn mënu ci dara. ngeen doon membre ba faw Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw toujours. Sonko billaay li métti na leen Abdoulaye Sidy Sow ñëw fii ñu naan ko Sonko jëlal mboolem non Sonko ko bañ bëgg barke Nabil Moussa yàllaa ko def si xolu Sénégalais yi kenn mënu ci dara bañ bëgg jëlal ma mbooloo bi nu mu toll rek en tant que ministre la Sidy Sow ñëw fii gars yi di ko yow jëlal oto yi ay Prado ay Prado Landkis ay Fit ay Ford ay Rav4 oto yoo xamante ne nii gars yi mooy loolu xoolal lii rek lii ñëpp xoolal rek lii dafa non c'est dommage xoolal c'est lii gars yi di leen yokku Sonko